waxtaan juróom-ñaar conversazione 7 waxtaan juróom-ñaar conversazione 7 maa ngi wut liggéey sto cercando lavoro maa ngi wut liggéey sto cercando lavoro ndax mën ngeen ma jël ma liggéey fii potete prendermi a lavorare qui ndax mën ngeen ma jël ma liggéey fii potete prendermi a lavorare qui mën na nekk won ma sa curriculum forse mostrami il tuo curriculum waaw comme ni ma ko waxee woon ci sama beneen vidéo curriculum mooy benn kayit boo xam ne fii Italie moom la ñuy wuta liggéey maanaam benn kayit la boo xam ne da nga koy bind foofu maanaam say information yépp nga fay bind sa tour sa sant sa date de naissance sa adresse email sa numéro de téléphone nga bind fa tamit yan liggéey nga jot a def fii si biir réew mi ak sa dëkk tamit fi Italie ak sa dëkk tamit nga bind fa ban école nga jàngee yan làkk nga dégg waaw pour ñu xam yow lan nga mën a def waaw pour xam yow ndax yow dégg nga làkk bi ba xam yow yan expérience nga jot a am fii si réew mi liggéey yan liggéey nga mën a def ak yooyu noonu yépp waaw kon kayit boobu dafa am solo lool maanaam boo demee wuti liggéey moom ngay yóbbaale sa curriculum ngay yóbbaale nga joxe ko foofu noonu foo demee wut liggéey kayit boobu ngay joxe waaw kon mën na nekk won ma sa curriculum forse mostrami il tuo curriculum sama curriculum baa ngi nii ecco qua il mio curriculum sama curriculum baa ngi nii ecco qua il mio curriculum mës naa def liggéey yu bari ho fatto tanti lavori mës naa def liggéey yu bari ho fatto tanti lavori am naa expérience bu bari ho molta esperienza am naa expérience bu bari ho molta esperienza am nga kayit hai i documenti am nga kayit hai i documenti waaw am naa kayit yépp sì ho tutti i documenti waaw am naa kayit yépp sì ho tutti i documenti ban kayit nga soxla di quale documento hai bisogno wala mën nañ ko waxee tamit quale documento ti serve ni moo gën a gàtt sax quale documento ti serve waaye ñaar yépp benn la ban kayit nga soxla di quale documento hai bisogno quale documento ti serve soo ma wonee ne mën nga def liggéey bi dinaa la jël se mi mostri di saper fare il lavoro ti prenderò dinaa la jël ti prenderò mais mën nañ ko waxee tamit ti assumerò waaw bu dee liggéey la mën nañu wax tamit ti assumerò maanaam dinaa la jël pour nga def liggéey bi waaw kon ti prenderò wala ti assumerò ban contrat nga may defaral che contratto mi farai ban contrat nga may defaral che contratto mi farai contrat bu dul jeex contratto indeterminato contrat buy jeex contratto determinato waa contrat boo xam ne moom lañ la mën a defaral fii ci Italie ñaar la am na contrat boo xam ne day am diir maanaam day am comme mën na nekk contrat benn at wala 6 mois wala ñaari at maanaam day jeex nekkul contrat boo xamante ne du jeex mukk waaw contrat boobu mu ngi tudd contratto determinato waaye beneen bi nag contratto indeterminato mooy contrat boo xamante ne du jeex mukk maanaam pour maanaam amul date buy jeex nag waaw kon boobu mooy contrat bu gudd boo xam ne du jeex mukk waaw mooy contratto indeterminato
waaye contrat buy jeex boo xam ne dafa am diir boobu mooy contratto determinato. Par exemple contratto determinato mën na doon contratto di un anno maanaam contrat benn at, contratto di 6 mesi, contrat 6 mois, contrat juróom-benni weer, contratto di un anno, contratto di 6 mesi, contratto di 2 mesi ñaari weer, contratto di 4 mesi ñeenti weer ak yu mel noonu yépp. dafa am tamit beneen façon contratto boo xam ne mu ngi tudd contratto di prova mooy contrat boo xam ne dañ lay jël ngir ñu xool nan ngay liggéeyee bu fekkee yow mën nga def liggéey boobu waa ñu xool la ñu xool maanaam da ngay provare maanaam da ngay jéem a def liggéey bi ñoom ñu xool ndax yow mën nga ko def wala mënoo ko def bu fekkee yow neex nga leen bu fekkee ni nga liggéeyee neex na leen après dañ lay jël waa su baaxee dañ lay jël ñu defaral la contrat bu baax waa kon contrat boobu mu ngi tudd contratto di prova. su fekkee sa permis de séjour jeex na duma la mën a jël se il tuo permesso di soggiorno è finito wala scaduto tamit noonu lañ koy waxee non potrò prenderti wala assumerti mooy prenderti assumerti benn la maanaam dañ lay jël pour nga liggéey su fekkee sa permis de séjour jeex na duma la mën a jël se il tuo permesso di soggiorno è finito o scaduto non potrò prenderti, non potrò assumerti. Voilà, scaduto, finito benn la. mooy date bi jeex na mooy è scaduto. léegi mu jeex waaye jël naa rendez-vous ba pare pour ma renouveler ko. Scade tra poco, ma ho già preso appuntamento per rinnovarlo. léegi mu jeex waaye jël naa rendez-vous ba pare pour ma renouveler ko maanaam jël nga rendez-vous ci questura bi pour nga renouveler sa permesso bi. Scade tra poco ma ho già preso appuntamento per rinnovarlo. boo renouveler sa permis bi ñëwaatal fii ma defaral la contrat bi. Quando rinnovi il permesso torna qui e ti farò il contratto. boo renouveler sa permis bi ñëwaatal fii ma defaral la contrat bi. Quando rinnovi il permesso torna qui e ti farò il contratto. bëggoon naa def liggéey bi ndax yàgg naa ko def ci sama réew tamit. Vorrei fare questo lavoro perché l'ho fatto per molto tempo anche nel mio paese. yàgg naa ko def mooy l'ho fatto per molto tempo ci sama réew tamit anche nel mio paese. kon bëggoon naa def liggéey bi ndax yàgg naa ko def ci sama réew tamit. Vorrei fare questo lavoro perché l'ho fatto per molto tempo anche nel mio paese.